probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. jëm kër gi yaa fi indi te xam nga ni moom buñ kooree ba léegi tool bi moom léegi mu jeex. boobu ci laay dox xel te dafa am loo xam ne tamit dina yow xaju fi ay xiiroo ay ŋaayoo pour lan àdduna amul solo te man sa jour man damay def mais dama bëgg tamit su ma defee nga xam ne kat kii def na nga bàyyi mu jàll. dëgg la nga xool leneen. walla bëgg tey. waaw léegi loolu bu jàllee dama bëgg ñu waxtaan ndax lii day at mu jot dama koy def. Laylatul Qadr. Laylatul Qadr yi. waaw ca yëg si na ca war nañ cee taxaw ñi nga xam ne ñoo ko war a yëg ñëpp ñu yëgal leen ko ñi ko war a taxaw ñëpp ñu teel cee waxtaan ak ñoom teel a génn carte yi. teel a seet jàngkat beeg yooyu. waxtaan cee ñoom ndax jàngkat yi. bu waxtu yu jubee rek da ngay teel dem ci ñoom ndax dañuy bari ay programme voilà. waaw Laylatul Qadr moom mooy guddi goo xëy ni mooy gën guddi si guddi yi. mooy gën ci guddi yi. te nag comme li nga wax sànq jàngkat yi dañuy bëri ay programme faaw ñu teel dem xool ku nekk sa emploi du temps lan la yoo xam nga ñu am man am naa ñu ma xam. waaw te day xam nag te nag daa am ko war a yor. te nag taw féexe yàlla. li taw féexe yàlla. xam nga ko ngemb sama gàmm gi sëñ Maloune Seye borom tawfeex. dañ fa war a dem waxtaan ceeg moom. at mu jot moo may jox nag. korite gu jot moo may jox nag. tabaski moo may yeewal xar. sama dara ju bële jamono ma ne. ju rafet ja ngay wër di wax rek. moo ma ko ñaawal ba mu rafet jox ma. man kooku xaw ma ko yow xam te man kooku man mosuma ko gis. yow man jaaxal nga ma te mosoo ma wax ne kooku may na la nag may na la xar. koo koy nitu yàlla dangay am sa soxla gis ko yàlla sëñ Maloune Seye fajal la ko. ba mu yegg nga xam ne kon kii jubóo na ak yàlla. boo demee ni ko jàkk nag boo ne ko jàkk kanamam rek air bi lay dugg rek nga xam ne kii nitu yàlla la. bis boo jàkkaarloo nga xam ne lépp dëgg la. ah kooku nag ku naa jàpp si kon kii Laylatul Qadr bi. bis bu ne ma jàppee ci lay jàpp moom laa la bëgg wax nii. kon ko fa nga yóbbu ma fa. dañ fay dem. fa nga yóbbu ma fa waxtaan ak moom ci Laylatul Qadr gi. waaw benn nag damaa bëgg. nga xam ne bisub yàlla. bokkut ak bisub nit. dëgg la. dama bëgg nga changé. yor comportement bu yiw sa dara ji nga summi ko sa mbaxana mi summi ko. incha allah bu ñu jàggee loolu yëpp na leer. di bari ci ak nga koy commencé pour nga set. waaw naa ko def naa ko mosal kay. naa set nga wat fi ñu toll nii dañu amuluñ toogaay nañ jug nekk ci Laylatul Qadr bi dox li ñu woo def. dox gi dox nag nekk na ci weesuwul dem seeti jàngkat bi. fu mu dëkkee bi. mi ngi nii ci ginnaaw rek. ci Madina Fall la dëkk. waaw lii kon xoolal amuñ toogaay nañ jug dem fa. xool ni ñuy programme après njàpp bis na dem fa nga waxoon waaw kumba nag waxtaan ceeg moom man waxtaan nag moom pare. waaw nee ko sa waay waxtaan na ceeg man te am na loo xam ne bu amee ci kër dañ koy waxtaanee ak borom kër gi. jeex na boo ko defee mu xam ne ñun ñaar déggoo nañ ci. ca wax nga fa wax ju jekk ndax yow dalaa dencal de. am problème te loolu moo denc dara deñ. incha allah dégg nga léegi nañ dem seeti kooku noonu. jànkat bi waaw moo gën de ndax ne nii.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. ak doom. waaw kii doomam la. na nga def. ça va nga def booy. papa tur papa waaw. ba may wax waaye. mais kii ak yow. bàyyi ko déglu ko ba xam li muy wax lan la xam nga li mu wax. kii nga xam ne mu wax. waaw déglu ko. papa pour lan. papa yow. waay déglu ko itamit sama waay ji. papa yow. mën naa la de. maa ngi fi alhamdulilah. yow mu la. gis waaw. nga wax waa léegi waxal. baal ma. an sa papa. wuy ma sa papa anam. Mbab. min seen kër. kër ga. ay waay la ilaha. boo demee nee ko daje na ma ak sama papa jëmb nee na laylatul xadar gi muy def at mu jot daa delsi ca la ma ko waxoon moo fi ne duma ko ba mukk di seeti keneen mooy doomi góor a sekk. ah ki ma góor a sekk. waaw tàggkatu yonent bi. kii bàyyi ak mën a tagg yonent bi. waaw surtout ma jaw sekk ci Madina Fall. déjà moom la boo demee nag ma ko waxal. nee ko comme doon naa ñëw te gis naa la yaay sama ndaw dégg nga. mais bi nga wax di nga am nañ xaalis. yow bàyyil kii mu wax li muy wax waaye tamit. waxoo ne ko papa ña ko bàyyi nee na ma léegi xale bu ñu waxalee waxalee ma xool nekk mu wax loolu na ko wax. dégg naa la dégg nga. waaw léegi kii bi kañ la xale bi ne ko dégg nga jëf. waaw dégg nga. nuyu ma ko wax ko dégg nga léegi xale bi boy. yow déglu ma nit du diingat yàlla borom bi déglu li ma lay wax yàlla bu bindee nit téye aw làmmiñam am na kàddu goo xam ne moom la ko dencal ngir bañ mu génn ko boo ko génnee mooy tukkal àdduna li tax yàlla téye làmmiñam bi muy fëfëka yàlla moo ko nattoo. ah naa xam ne kii li muy waxee métti na de. nga bakkoog yàlla mën na koo faj waaye du yaa koy faj. baal lu nit def nga wax ko. dama boobu comme gis nañ ko nañ ñibbi. léegi nañ jëm. waaw mais maintenant ma jëm. bàyyi naa mais kii li muy waxee métti na de. métti na waaye yàlla ko teg de. boobu nga nuy waxee xam nga ko. nañ ba ñëw. déedéet ndax yow santal yàlla mooy def doomu aadama lu mu teg loxoom mu dem yàlla dalaa boole ci loolu ban ko dalee def ba nëgg ni at mu jot ren la gën a mokk ren la gën a neex te ren la gën a yaatu te it xéewal yi ren la gën a yokk ba ñu yeggee nag dañoo dem ba yegg gisuñu ko waaye doom ji lañ dajeel ma ne ko boo demee neen sa baay soxna Kumba Sekk nee na nga waxal ko sa baay ni ko laylatul xadar gam daan def at mu jot laylatul xadar googu ñëwaat na te lam la ci waxoon moo am muy at mu jot yaa koy teewe Kumba gis nga waaye doom jooju la mooñ tareel booy bi daan ba mën ko booy li wax nii booy bi kenn xamul lu muy wax mun ta wax kii ba mel noonu jàng-jàng day yàqu di kii nag ku jara waxal la wax naa ko gis nga yàlla day def ci ay bët def ci gémmiñ def ci ay tànk am na loo xam ne lu nu xool mu yàqu am na ñoo xam ne lu nu wax musiba dikk am na ñoo xam ne seen tànk yi bu taxawee ñu def musiba yàlla tënk leen téye leen moom nag yàlla da ko boole ci kàddu yi nga xam bu génn est-ce que mu kàddoom gi bu génnee mooy tukkal àdduna yàlla téye ko ba du ko yeggale ci ba rek la yem. boobu loolu la mën Kumba boobu rek. waaye yàlla suñu borom moom mooy bind nu ko neex. yàlla kenn bindul yàllaay bind. yàlla li ma bind doomu aadama la ci gën a bëgg bañ bokkaale yow yàllaa la bind te su ko neexoon bindal lu nu ko neex doo sax far wax yàlla moo la bind su ko neexoon tey say cër ba doo wax lépp dañ koy delloowaat ci yàlla xam ne yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci doomu aadama bi ci lépp nag kon nag di
di di xool doomu aadama ni ko yàlla binde nga di ko ñaawal wala nga di ko saboote kooku saboote woo ko yàlla ngay saboote dëgg la. bu mu amati. kii dama juum rek. waaye Laylatul Qadr moom ñi ko war a yëg incha allah dañ ko yëg jàng yi neex ñii invité gaa yëpp. lettre sëñ Medoune Seye Tawfekh ba nag dem nañ fa ba joxaat ko moom day waxaat na ci gémmiñam nee na piig yaa ngi teg sa tànk ci siraatal mustaqim teg sa bopp ci yëfi yàlla di waxal yàlla doxal yàlla moom foo gëstoo gis ko incha allah caaxaan daal ak i fo lay bañ noonu la ko waxee. waaw neen daal moom gis na carte bi jot na si. na ñëw incha allah waaw waaye sëñ Saliou la de. waaw dégg nga li mu wax. dëgg la dégg nga li mu wax sëñ Saliou la de. dégg naa ko. nañ dem rek. naa ko baax jërëjëf baax na.